asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, sama sëriñ Cheikh Diop maa ngi lay nuyu. Xëy na audio bi du gudd ndax waxtu leneen la, waaye léeg-léeg boo teelee yeewu ñaare léeg-léeg damay xool ak a déglu audio yi nga xam ne jotu moon a am jot ak déglu leen. Bu amee lu ma ci war a leeral ma leeral ko. Maanaam màggal ak Tuuba liñ ko doon defe bu njëkk defeetuñ ko noonu. Cheikh Moustapha Mbacké moo njëkk a woote ak màggal, am ndaje nit ñi daje, keneen ku ko mën a def ci moom nga ko royee. Man nag dali su may wax dëgg day mel ni damay tàppasaate, waaye fekk dëgg doo nga nag laay wax. Cheikh Moustapha Mbacké moo njëkk a woote ak màggal, képp ku ko def ci moom nga ko royee, waaye dafa dem ba mel ni la mu doon def dañ ko reye. Léegi ñoom ñu indi fi leneen lu bukkut ak loola di royaat ba daj fipp ba mel ni mooy dëgg te bukkut ak la Cheikh Moustapha woote woon. Cheikh Moustapha toog ñaanal Serigne Touba la woote woon, woote wutoon ngumbu xaxal, woote woon dajale nag di coow, di damu, di bakku naan maa def lii maa def laa, maa man lii maa man laa, kii mënut lii kii mënut laa. Man xam ngeen ne lii may wax waxuma waa Mbàkke, yéen a ko gën a xam. Waxuma waa Mbusoobe, waxuma waa Njaxate, waxuma waa Loyin, waxuma ñangeen, waxuma sant yi ba toppal Sëñ Tuubaa, waxuma leen. Ku ko déggit ni Cheikh Gueye day kontar man waxuma ñooñu de, ndax ñooñu li te waxuma leen mooy ñooñu fa seen maam yi sukk jébbulu sama maam dafa sukk jébbulu comme ñoom benn lañu. Ndax kenn ku ci ne Sëñ Tuubaa ñaan taf ci sa bopp nga jébbul ko sa bopp. Wut juddu ganewaan yi nga xam ne man du ma wax, ndax su ma waxee damay wax loo xam ne day mujj ñu dara ay ngémmiñ. Waaw, ña jortoon na daal ci ak muus la ñuy dund, nga xam ne ba demel ak teeñ amee itam féetewuñu woon ca fetal ya, déet féetewuñu woon ca fetal ya, ca nëxal ya lañ féete woon. Togg ak lekk ak tëgg ak fecc ca lañ nekkoon. ñooñu ñoo dikkaat ci biir yoonu murit indiwaali ca loola nga xam ne bokku ca woon, mag ñi bàyyi ko mu bokk ci, koo wax mu yutal ak ndong. Loolu moo munta nekk. Man boo gisee may sulli yu yàgg di ko génne, dama bëgg xamal gaa yi ne mooy ngeen yoon wi yàgg na. Tegale nag bu jubee ndab la jiitu daa jub. Cheikh Moustapha ndab lu jub la, gaa yi dañoo tëggatul ci kawam, dañoo fàkk feneen di fa teg. waaw loola moo indi lii ngeen di gis lépp tey. waaw, ñii di solu ay or, di solu ay jama, di tiitaru, di wadd di dal. ba Cheikh Moustapha Mbacké woote màggal lii amu ca woon. Il faut ñu waxante dëgg. Man li ma leen waxoon daaw jég moom lay wax ren. Mbooloo su ma ko mëntoon ginnaaw ne ko génn naa ca, su ma ca gisee lu ci bokkul dama ko ciy génne, su ma ko ca mënta génne mat di ko wax ba yow mi diini, ku ma dóor yaa xam, ku ma saaga yaa xam. Loolu sama yoon nekku ci. Cheikh Moustapha Mbacké daawul màggale nii ngeen di màggale. waaw, nii ngeen di màggale muy Daaru Xuddus nag muy màggal xalifa général gi laa ci male. Cheikh Moustapha Mbacké ma jëkk a màggal daawul màggale nii. kullu muhdasatin nag bidaa, kullu muhdasatin bidaa, yonent bi ko wax. Même màggal dañ cee sos ay bidaa yu dul jeex yoo xam ne bokku ci woon yéen a ko ci yokk. Cheikh Moustapha ab conférence la daan def. Bu ñu defaan màggal gi ba tàkkusaan jot, ndax moom waxtu wa sëñ bi fanaan si woon dañ doon fanaani. waaw, waxtu wa sëñ bi fanaan si woon dañ doon fanaani. ñaan yeen doon ñaan ak kaamil yeen doon jàng ak xeeti xasil yem doon jàngaloo, ñam ko doon jàngaloo ñu wër, ñii ne ci wet gi ñii ne ci wet gee ñee nekk ca wet gee ca xabru baag. loolu lépp suñuy maam ak suñuy baay nettali nañ ñu ko te fële leen fekk. bayatul muridiyya bi lañ ko doon saante di ko jàng.
sëñ Bamba dëgg ca làng nga sëñ Bamba mii laa wax mi doon wax keroog naa lii daa gudd ak jërul nga di ko wax ak nangam ak nangam Cheikh Moustapha daan ko sa nit ñi ñu di ko wax ba mujj ñu di ko def ni Amar Abdul Basit Abdul Samad di ko ànd léngoo di ko jàng kenn ku ne ñu di la ko jàngal di la wax la muy tekki ñu dem ba sëñ ba Cheikh Moustapha jóge na fi sëñ Tuubaa jóge fi gars yi daal di tàmbali indi tëgg ak fecc ak sëppa jële ñekk ndal ko sala lu ne ñu dugal ko ci màggal gi lu ne ñu dabaxal ko ci lu ne mu limo nag daanaa ko wax la ma daan liib lépp dana leer ña fekkoon sama waxi démb dama daan wax ne tiisi boo xam ne morso boo romb fab ko daax ko ca bu yàggee duutu am benn lu muy niru loolu màggal gii laa doon wax tiisi boo xam ne dañ ko la koo jox mu weex tar di am machine ris buy tàkk weex tar yow boo rombee diril tàbbal ci biir soo rombee mooy luus tàbbal ci biir soo gisee malikaan tabax ko ci biir loo gis tabax ko ci biir bu yàggee kee du niroog dara màggal ci waa dañ ko daax di ko daax ba fi mu nekk nii daax yi bari na bari goo xam ne kenn mënatu koo lijjanti waaye yàlla baax na ginnaaw bu ma waxee ñu weddi ma lu mu gën a dox ak ay ñeneen ñoo xam ne am nañ maqaamam suñu waxee ñu gëm leen man dama bokkul ci ñu war a wax dëgg waaw mbaa bu ma waree wax dëgg sañu ma ko wax waaye fii ci àddina la de balaa xalaat dinaa tax a waxuk dëgg te kenn du ci man tus ndax man wóor na ma ne li muy waxal Sëñ Tuubaa fii dinaa ko répété waat yow mal xiyaam ndax lu waay wax fii danga ko waxaat moo tax nag may sàmm li ma war a wax yow mal xiyaam moom lay sàmm noonu loo xam ne su ma ko dee wax yàlla dinaan déglu leen gars yi waa ji déglu leen kon wax dëgg la ñëpp ne xiim loola laa ci jublu du ma jóg ci wax dëgg ci yoonu murid de waaw du ma tudd nag tur kenn ngay fa bi di ma dóor waaye du ma jóg ci wax dëgg ci yoonu murid état lay nag la ñu ne kenn ku ne da nga am sa turaay bopp kenn ku ne bu la nee xam si diine yi bopp joo fent waaye nag waroon nañoo mën a am ci biir tarixa yi de li ñuy wax BSDA mag murid amro dem ku ca bëgg a dabbas lu ca bokkul ñu génn ko ca waaye di dabbas di dem koo ci tudd aw turam mën na laa dóor mbaa mu rey la wala koo ci tudd aw turam mu dem ca buur jàppala lu tax nga tudd aw turam sa yoon niwu ci te buur it xamul ne diine ji yoonam niwu ci moom daa doon am fulla ju toll ni ne diine ji sama yoon nikku ci ndax man laïcité laa gëm waaye fi mu nekk nii koo ci tudd aw turam ne ko li nga nekk du dëgg bu la reyee ngay perte bu la yóbboo ci buur mu daaj la ci kase bi ne lu tax nga tudd aw turam yonent bi nag daawul tudd ay tur wa mina naasi la yàlla di wax te ragalul kenn te ñi wax xam na leen moo tax sax gi kii murit ci moom tus wa mina naasi rek laay wax am na ci murit ñi ñoo xam ne ku ko ci yenu nag yaa ko yen sa bopp waaye man murit yi laay wax ci murit yi laa bokk murit yi laay wax waaye bay atul murit yi bii nañ ko doon jàngalee daaw ñu ko jàngalee ca wartu téere buñ daan dajale ñëpp àndandoo ñu di leen ko wax loo ñu di ko wax xam ngeen ko ci lislaam bu ci yoonu murit benn ngoo indi leen ma beneen boo xam ne mag ñi dañ daan daje di ko jàngalantee ko wax nga xam ne obligatoirement ku nekk danga ko war a wax mu mel ni ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah bi nga xam ne mooy dugal nit ci diine nañu gëstu ji yoonu murit dañ bàyyi tappale yi yomb gi da ngeen ko ci bëggal lawal li may wax nii du xam-xam de déedéet man nga ma raw fuuf nag waaye li may wax nii du xam-xam de xanaa nag liwuma leen du xam-xam waaye li may wax nii ku ko seeti ci ne kii béréwe la am dina la nax waaw ñu am licence ak doctorat ña nga daa wax loo xam ne génn nañ ca ba set wicc man li may wax du ma ci génn ba mukk lu ma seet laay wax te lu ma sañ a wax laay wax te luñ ma wax loolu laay wax waaye bayatul muridiya booleetu leen ko ci yoonu murid te ci la bokk dañ ko war a firi nit ñi xam li muy tekki ñu xamal leen ne murid bu nekk nii nga war a mel lii nga war a def ana ki waxoon ne lii bokku ci yoonu Sëñ Tuubaa dañ ko cee ba fa muy mujj fenn du fete cax gi gandigal de waaw sant mbege rek sant mbege nag du tee wax dëgg ci yoonu Sëñ Tuubaa sama maam nii sama baay nii laa sant nangam tàngam def leen loolu teguwul fenn dem leen ngeen jàngi yoonu Sëñ Tuubaa te jàngal ko nit ñi te bàyyi seen mbaggi baay yi ngeen di yëg di tëgalu te xam ne ay ndaama ngeen ku ci wàcc sa mbaggi baay kenn du la gisati li may wax bés bu ne ñu naan sax gi daal dafa ñàkk kersa ñàkkuma kersa koo xam ne da ngay taxawal sa maam fop sa baay teg ca kaw fa wëlbatiku yëg sa mbaggi baay yëkkati ku ne seen leen maa ngi nii te bu sa maam daanoo sa baay daanu kenn dootu la seen amul benn maana alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir loolu lay tekki dañu yaakaar ne takaasur mooy ut xaalis rek
alaakumu takaasur tekkiwul xaalis rek de déedéet alaakumu takaasur tekki na lu ne waaw maa la ëpp xaalis maa la gën juddu maa la gën baay maa la gën maam sama maam wàlliwu la waaw yow nag doo ma wax li nga doon yow doon tus ba tusee bu la jeex solo yu guddi rek nga fi nekkee naan sama maam wàlliwu la maamam wàlliwu la amoon na ngërëm yàlla na nga amoon na ngërëmal yàlla sant yàlla bu ñu ci yàlla boole nañ ki ni loolu yi waxi tappale kese la nun li lu bëgg mooy la fi nekkoon nañ ko lii loosi ka fi nekkoon jógu fi ka ko doon mayit mi ngi fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la gaa yi daan roy yàlla daan maye Sëñ Bàmba luñ ko tibbal ci dabal Muhammad lañ ko tibbal gaa yi tappale dong lañ fi nekke waaw ak bëgg lu yomb kese ak bëgg a gëmloo nit ñi ne ku sa maam baax di nga baax ak foo mën a jaarit baax loolu tegul fenn ci tappale dong la tege waaw bu àjjuma dikkee sama jinne daf may dikkal waaye léegi maa ngi ji ma bàyyi wax àjjuma su ma wax àjjuma damay wax lu ëpp waaye xam naa ne am na yoo xam ne daal Sëñ Cheikh Diop nañ ko seetaat daal waaw xamoo ci cosaanal yoon wi dara ba daray boole jax te lu ñu wax nga dajj ko sànni ci àll ba ne lii te bala nga te nag lu ñu ci sos lu ñu ci sof te sa bànneex ànd ci danga naan mooma nga xam nga ne ki taxawal fii ci suñ biir mbooloo mi naan Sëñ Tuubaa dellu si wut ay yàlla dikk ma ne ko fu ko tubaab bi jëlee ba léegi waxagu ko fu tubaab bi jëlee yàlla indi ko ginnaaw sàkkar nañ Sëñ Tuubaa pexe dafa ñoom dañoo mën a fen maanaam ñàkkuma kersa ni may waxee nii du ñàkk kersa waaye wax ju nekk ak tontam yàlla waxut wallaahu yashhadu innal munaafiqiina la kaasibuuna am yàlla dafa réew wala dafa ñàkk teggin kaasibuuna loo ko mën a tekkee lu dul ay fenkat lañ baat yi alxuraan wax yëpp wax ko du ñàkk teggin baat yi alxuraan wax yëpp wax ko du ñàkk kersa kenn ku nekk la muy yel lool boo dee wax loola nga koy wax mën a kàcc mun te wees nga naan Sëñ Tuubaa del siwaatul fii yàlla dikk fal na ko tubaab bi jëlee ba indi ko fi ba léegi ma laaj boobu maa ngi koy laaj ki waxoon fi ne yàlla dikk Sëñ Tuubaa dikkul keroog ke suñu werante wala werante ñu doon werante fii ci bayatul muridiyya ci murid la bokkam liit ca la coow li amee woon ba fi mu ne nii maa ngi koy défier waxaguma fu tubaab bi jëlee yàlla ba indi ko ku mën a jàpp yàlla indil ko nit na taaj ko ne yàlla ngi kay te jëlewul fa nit yóbbu yàlla indil nit koo ko xam lée moo ne man wax dof yi wax koo ci gis ma nga guddal loxo bubb te du Sëñ Abdu Lahat ma nga réyal maxtu mi te du Sëñ Abdu Lahat di yëgër fu mu toll di wax waxi dof yoo xam ne tegoo ko fenn bu ñu waxee ci yoonu murit loo xam ne wër na leen ne lii kenn mënu koo dajji kenn mënu koo dindi muy lu rafet loo xam ne lii même buñ la fekkoon àlaxira ne la Sëñ Tuubaa ko wax sax nga war ko nangoo gëm nga xool ne lii àndut ak sa bakkan bayatul muridiyya lenn taxul gaa yi di ko kontar lu may danaa jëfe alxuraan ak sunna loolu ngeen bëggut a def waaw al-i'tisaamu bi kitaabillahi wala iqtidaa bi rasulillahi loolu ngeen bëggut a def ndax ku jàpp ci alxuraan doo ci fekk lu la neex doo ci fekk ba neex ndigal yàlla nga ciy fekk ku topp yonent bi du fu la neex jaar moo tax lépp lu Sëñ Tuubaa wax ci alxuraan ak sunna ñu ne lii salafiste yee ko moom lii affaire ibaadu la kon lu fi Sëñ Tuubaa diwul si Sëñ Tuubaa bu ñëwee fii wootewul alxuraan wootewul sunna bañ suñ bopp ñuy fen di dajale di tappale lu neex ñu dabax ko ci yoon wi lu nu yëkkati muy dëgg ñu sànni ko ca àll ba di wob suñu fi bopp di ci tabax bala ko neexu làmmeñ ba fexe ba la Sëñ Tuubaa waxoon ñu sànni ko ca mbedd ma foofu suñu waxi bopp dugal ci saxal li suñu waxi bopp ne loolu mooy waxi Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa waxoon ñu teg ko fële ngeen defee loolu dañ ko ci bàyyi noonu loolu mun ñu ko ci bàyyi noonu dañ koy wax dëgg waaw nañ ba tappale yi bis bu ne wax leen ko nañ toppi alxuraan ak sunna murit day topp alxuraan ak sunna te ku ci topp alxuraan ak sunna da ngay doon ab ibaadu de maa nga doon ab fara ndax ñoom liñ ñu naxee mooy ba ñu dikkee féetewoo alxuraan ak sunna te alxuraan jóge ci yàlla sunna jóge ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw Sëñ Bàmba di Xaadimu Rasuul yàlla di yàllay rasuul gaa yi dem ne nuus la yàlla indi ak liirati bi di téye ci ba dëgër këj waaw lu coow li bari yàlla nañ ko xam yàlla nañ ko ñàkk xam waaye ginnaaw ñu ngi jàpp ci alxuraan ak sunna fu ngeen mën a dem ak ñoom itam buñ leen di du ngeen leen de waaw ndax maam nee na bàyyi leen doo ngeen di indi te ñoom yàlla nañ ci bi ñuy indi nañ dellu ci alxuraan ak sunna ab murit day topp alxuraan day topp sunna murit ab salafiste lay nekk in lam tulaaxi musli an faltaxtafi bi maa bi ina sar xiyaaru salafi soo ko waxee murit bu naafeq mu naan salafi gi Sëñ Tuubaa wax ak salafi yi bokkuñu benn dong lañu a salafi yi mooy ki topp yàlla yonent bi digle jeex na
kañ la soowam ginaar ba ñu ngalaa bi cuuj salafiste si kañ la am bañ bëgg leen a bàyyi yeeg turu woo xam ne nun ñëpp ko bokk te tur bi du tur wu ñuy sol mbubbu waaye tur la wu ñuy parce que façon di ko jëfe topp yàlla ak yonent bi moo dëgg salafiste bu la ci kenn génne bu fekkente ne yaa ngi ci woon waaye bëgg a topp sa bànneex topp sa bakkan defe na yoonu murit maa la gën a rëyu nag maa la gën a suur giléem maa la gën a rafet yére maa la gën a rëy biir maa la gën a rafet jabar maa la gën a rafet oto li ma togg a dàq li nga togg di toggi ginaar rek baxali ne nag rëy giléem ak toggi soo sa supp di ko dugal ci internet bi tasaare fu nekk boo xoolee bitim réew mu mel ni yoonu murit moom di tarixatu tabaxu wal akalu dong la te ki ko fi indi lii nuy lekk lépp musu cee lekk leen lii ngeen di lekk nii di ko togg lekk ba jiite jañal biir musu cee lekk leen la ci musta lekk Sëriñ Tuubaa da daan tàngal ndox ñu xoojal ko ci laydur ba mu yàbbi laydur moomee ak bisaab bu xonq ñu xooj ko ci ba mu yàbbi moom lañ koy raaxal ab suukare loo ci doon daqaar ji la ñuy jàmb moom la ciy sif laaxu bisaab maanaam laaxu bisaab bu xonq bu ñu sotti ndox mu tàng ak laydur ba mu yàbbi xent ko moom lañ daan toggal Sëriñ Tuubaa def ko laax jàmb daqaar ji gën suukaru def ko ci te ñetti tibb la ci daan tibb jóg te ñetti baaraama ko daan lekk gaa yi afra giléem lekk ba jiital seen biir yi jàggar ne yoonu murid loolu kese la loolu di yoonu murid de loolu di yoonu murid lekk gu neex rek te rafet te neex a lekk hôtel yi sali yi la ëppee fii ma dëkk tubaab yi leen dàq togg gu neex dàq leen ko lekk ëpp leen xaalis te bu ñuy togg yi ci hôtel yi duñ ko wane ci télévision dañ waxante dëgg fi nekk ni gaa yi sax ubbi nañ làmb ji ba ñu ngi ñuy fekk si waaw te ñun ku ñu topp ku koy topp te jaar fa mu jaar dina am lu bari loo xam ne danga ko ma tëddiku addina rek puukare rek jang-jangi rek jangal-jangali rek koo ci wax may doomu diw te cheikh diw suñu tubaab ko cheikaloon nanga mana lu ngi la fi génne fi te yow sa jikko boo tëbee golo tëb ñu ne ñoo ci golo topp la na yaa dàq yàqu golo lépp lu ne ñu bokk ko wékk ñum daa dugg Sëriñ Tuubaa mii li may waral di wax ne Sëriñ Tuubaa def ko saxaar ak rëgal yi lu waaye am dugal ko ci biir saxaar ak rëgal yi du waa ñangi ci ku ci dugal yamba mbaa drogue dañ laa war a génne jàpp tëj ci kaso bi bu yeboo nag Sëriñ Tuubaa doon saxaar ak rëgal yi neex waaye dugal ko ci yoonu murid lépp ngi ci kenn ku nekk sa mbir yaa ngi ci jàppin woo xam ne kenn mënu ko misaal te képp koo xam ne ma ngay fàttali démb di wax la mag ña nekkoon ngeen bëgg ko gastul sorxo ko ne daa dof dafa naqari deret dafa réew dafa nii ki nii nañ leen góorgóorlu ci yoon wi te gëstu jikko te bàyyi caaxaan yi nekkatuñ ci de bis bu ne ma ne nekkatuñ ci yoonu murid ngeen weddi ma waaye nekkatuñ ci de togg lekk jàng xasida dong du yoonu murid togg ak lekk ak jàng xasida dong du yoonu murid togg ak lekk ak jàng xasida dong du yoonu murid di toj di tabaxaat di yeesalaat karo bu tubaab bi jënd karo bu tubaab bi defar mu rafet nga dajji ba mu la jaayoon daaw dem jënd bu bees ba teg bés ginnaaw bu ca déwén sax tubaab bi defaat beneen nga dajji boobu daaw ba sànni jël boobu ba teg marbre ba daaw wax naa leen ko pour juróomi at marbre baa ngi nii ci Kédougou lu leen tere wuti ay machine yett ko comme ne ko tubaab yi yette am seen marbre bopp lu murit dajale ngeen yóbbul ko Italie di xob bi tafaat defar ka defaraat xob bi tafaat defar ka defaraat xob bi tafaat defaraat di xob bi taf jumaa ji te du ngeen xob bi jikko yu bon yi di taf yu baax loolu du ngeen defar nit ñi tabax leen comme li ngeen tabaxee jumaa yi moo gën leen yàlla te jibtanuk sellal baatul murit di ci Sëriñ Tuubaa la jógee murit bu ci nekk yaa ngi ci digal Sëriñ Tuubaa ku ci nekku ci dara dëgg da du rombi nopp asalaamaaleykum wa rahmatullah wax naa leen fii ne Tuubaa mi ngi tàmbalee jadd yoon ci jamonoy Senghor ak Lamine Gueye mag ñi gën a xam lii may wax dañu ne xiim rek waaye xam nañ ko ba xamaatoo ko Tuubaa mi ngi tàmbalee jadd yoon ci màggal jamonoy Senghor ak Lamine Gueye bi fi Cheikh Moustapha nekkatul Serigne Cheikh Mbacke nekk fi te Serigne Cheikh ne moom du ànd ak kulut ab jullit di xeex ab jullit gisul lu ko jaral ànd ak Lamine mi nga xam ne ab jullit la Senghor am fu mu féete Lamine am fu mu féete bu magal ak Daaru Xuddoos dikkee Lamine dem foofa présenté wu Senghor ba tamit war a présenté wu dak feneen ñu tàmbali nag def ñaari camp booba la maatul nii gi booba la tàmbali yéen a googu yéen waa Touba yéen ko gën a xam
ku ma ci mag koo xam ne yaa ma mag xam nga li ma wax koo ci xam ne yaa ma mag rek da nga ne xiim waaye xam nga lii ma wax waaw man nee naa leen ba may màggali Touba ni ruq bu sew la meloon buñ doon dox dañuy mayante nii di wengulu mu nekk ay sébbi ngeer mu nekk ay sébbi ñax dong waaw ay néegi ñax dong nekk fa amul lotissement amul tus nga xam ne mbedd yi day xat booba la waaw ba kilo bu war nga di jar fanweer booba laa doon màggali wala leen ko ba tàyyi kër Sëñ Ibra Mbàkke googu ba mu nekk dig mbott yi di ci ngoox nga xam ne doonul kër ñu def ko ne marché nit ñi buñ dikkee fi la ñuy tëgg coow ñii di lang tëgg sabar comme sabar yi ci du njàkku moros booba laa doon màggali waaye booba it xam naa ne lii lépp bokku ci seblaat daa ñëw raxas loolu seblaat dañ na ko pour raxas affaire yi ba mu set waaye daa raxas ba sonn dem ba tey taas yaa ngi fi kenn mënu koo dindi waaw kenn li tax seblaat mooy sama idole léeg-léeg ma aalu di wax ko dégg defe ne mooy wax sama xel day nekk ci moom bu ma dee wax loolu mooy problème bi waaye lii fi nekk daal nañ ko seetaat mu gën de waaw yéen gone ndaw yi gëstu leen li fi mag ñi bàyyi woon te xam ne lii ñu ci yokk mun tawee de ibaadu murid daa war a am salafis daa war a am ci biir murid gi durul sin murid goo xam ne ab salafis lay doon waxuma salafiste yi di woote salafiste mouridisme laa wax waxoon naa ko fa ba ma door a tàmbali ne leen lu yàgg-yàgg salafiste mouridisme dana am ci yoonu murid dina am nit ñoo xam ne dañuy deltu ginnaaw dellu ci la mag ña déparé woon mbir mi ne fii lañu ko yemale dafa ay fondamentaliste yoo xam ne kenn du mën ci ñoom dara ndax yéen ñii di dang yi ku leen topp da ngeen dugg da ngeen ko duggal ci kàmb ndegam ko sant Mbàkke nag boo waxee àddina tukki man mi sant gi tekkiwuma dara maa wax te mu ci man tus waaw maa wax de waaw li ma leen téye nag mooy du ngeen ma gis li ma leen téye mooy du ngeen ma gis loolu kese la li tax du ngeen ma gis xam ngeen ko la taxoon sëñ sëy bu tëju ne parce que kenn duggatul ci kenn xam ngeen ko waaw dañ ne ku mun alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla sax tadaytum addisa nakalaati maa ngi fàtte tur Usay fatum ñul yamaan addisa mbaag yonent bi dégg ngeen ko fan la mujj ak moom da ko ne nga dem toog ci taatu garab di jaamu yàlla ba dee moo gën nga dugg ci seen tappale yooyu nga xam ne tegul fenn man sama taatu garab laa toog de waaw sama taatu garab laa toog waaw nee naa leen fii daaw jéeg li ngeen di njëkkal di jënte yow mal xiyaam mooy góor ñi ngeen di jaxaseeg jigéen ñi ci pencam Tuuba te amu leen ci lay moom ngeen di njëkkal li layoo yow mal xiyaam jamono Cheikh Moustapha màggal gi daanaka nag ay jigéen doomu ci woon aw yoon te góor ñi ci amoon yoon itam njàng ak ñaan ak loolu lañ fa doon def buñ demee ba màggal gi jeex ba guddi gi jeex bët gi set jeex ba takkusaan di jot ab conférence la Cheikh Moustapha daan def téere yim doon bind ba léegi mi ngi fi digal yi tere yi ñu jàng fa mbay atul murid yi yóbbaaliku leeral ko nit ñi ba mu leer ñu xam ne am murid nii la war a mel yoonu tarixa woo xam ne amul benn argument amul benn cosaan amul lenn lu ñu wax ne yow boo bëggee bokk ci yoon wi nii ngay def Sëñ Tuubaa génnewul ci yoon wi kenn newul ko dugg génn nga ci yoon wi waxul loolu waaye moom wax na ne ku bëgg a dugg ci yoon wi nekk ci lii ak lii da nga ci ne bayatul muridiyya dem leen ci waaw yóbbu leen ko fu leen neex Makka ak Madina bu leen neexee yóbbu leen Pakistan fu leen neex yóbbu leen fa bayatul muridiyya kenn mënu ci corriger lu toll ni tarafatal ay ni bëgg daw ni tappalekat dong na ak topp bànneex moonu tax ñu di ko contre ka wax waaw bu yàggee rek dana feeñ ñii di wax ñëpp bu dee xëy na bi may werante déggoon nañu ko te kan wala siwuma waaw waaye man bu ma nekk ci dëgg doon kenn mënu ma caa génne dama cay tax lépp waaw waaye ba politique duggee Touba parti dugg Touba ay leader dugg Touba politiciens yi ñoo détourné diine murit ak ñi ci des ma àddina yi nga xam ne àddina dong lañ doon ñoom itam ci lañ bokk profité murit di exploiter nit ñi fexe ba amit taalibe te sa baay waxuma la sa baay sa maam sax amusta am ngërëmal Sëriñ Tuuba ba góor yàlla yi liggéeyal Sëriñ Tuuba sa maama nga gàddu woon la mu gàddu ànd ak ña mu àndal nekk ca caddoga tarde mu jën ñëw jëfoo dara nga indi sa xel mu jub xocc wax ba ubale àddina ba ngal kàpp wax ba ñëpp ne la gongo te la ngay wax lépp c'est pas vrai dara du ci dëgg ah ñu ne Sëñ Bàmba ji lu ci waay wax rek dëgg la waaw lu ci waay wax rek askay
ah ba dem ba nit ñi bëgg koo def yàlla gaa yi wuti rong ne xiim kenn du ci wax dëgg kenn du ko wax lii ngeen nekk dem leen jàngile Sëñ Tuubaa nekkoon dem leen jàngile Cheikh Moustapha Mbacké woote woon ma ne màggal ñu ngi ko tàmbalee torpiller ci diggante Senghor ak Lamine Gueye ci la ay nuqurnaas dugg nuqurnaas yooyu continuer màgg ba léegi continuer dem danañ ko dindi nag ba mu set wicc mbaa ñu wax ko ba ñëpp dégg ko waaw. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur